Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. ba sol ay yére wuti ca ba nga dar say géwél ñu di la vidéo ak di la sinap Saly Bable bu ñu waxee ngay xulleeku di mel ni ku yëy poobar yaakaar nit ñi dañ laa ragal fii kenn ragalu la li nga mën a wax lu ko raw la nit ñi mën a wax li nga xam lu ko raw la nit ñi xam li ngay def lu ko raw la nit ñi di def fi ngay dem fu ko raw la nit ñi di dem seen wax ju rëy jii ngeen war a bàyyi balaa may bëgg a dee nag ngeen naan Doro Gueye lan la def PDC lan la def amul droit takk jabaram gis jabaram joo xam ne bëgg naa toog ci alalam mu nax ko meebee ko def ko ni béy wu féertam jël tuuti peppam def ci lekketam di ko lekk ba mu ñëw mu jokk ko mu yëy yaakaar ne day dem ci alalam tey moo xëy ñaan baat wala moo xëy réseaux sociaux bi téye ko Clara ci boppam lu ko dal Saly Bable la ko teg parce que fii gis nañ fi kër Papa Nasador bi mu bëgg a yëngatu jeeg bu ñuul ba ca Pikine moo ko defar lépp dalal ko calmer ko xamal ko ne ko du nii nga bëgg a jógee nii nga war a jógee man soo ma woowee may sa géwél nga woo ma ne ma dañ may takkaat dama naan la takkaat kat jarta rëyal parce que la xale bee def ne bokku na ci mat yow ana takk goo xamante ne dangay dajale ay géwél di leen jox sa xaalis di leen jox sa lu nekk te du la coûter dara takk goo xam ne takkoon nañ la dañ lay takkaan nga dajale ay géwél mel ni yow yaa moom réew mi toog ci kaw lan ne faax décoré génnee sa alal def ci lu nekk nga def ko ci yaakaar ne yow rek yaa war a nekk jabar waa kañu takkoon nag ba mu jël ay photom denc ko jël ay vidéom denc ko ñu yóbbu ko fu nekk defal ko lu nekk mu boole patak organisé nga bëgg a ñëw toog ci xolam bi di ko curpi bés bi mu xeexee ca la xeex jotee yow yaa doon def sa mariage waaye mbaa yëg nga ne rakki moo feete sa mariage bi moo ko célébré moo jël ndamle ak coupe bi ak trophée bi te bureau de vote yëpp nag moo la ci gagné fii amul kenn ku sénégalais di faral ki nekk ci dëgg la ñu faral yaa tooñ ñetti tooñ yu bokkul yaa manqué matadi ba pare wayadi nañ la ko wax nag yaag say géwél ak say jege ñaale ak say xarit ak say kuréel ak say àndandoor amoo benn personnalité te moomoo réew mi nag bu nit ñi waxee nag ngeen génn taal seen live naan da ngeen di tonton te démb dégg naa Saly Bable nga naan commentaire dara saf ma ci gis nga li la safut moo safa di nit ñi te fii fas woo fi war rek doomu fasu nit ñi la mënaloo fi kenn dara dàqoo fee wax kenn boo fi génnee wax nit ñi génn tontu la da ngeen a war a régler bàyyi kër jàmbur yi xale yi sëy loolay dëgg yéen ngeen di sëy te bëggoo leen ku sëy ku toog ngeen dar ko ni dermen dara te doo leen wax jàmm doo leen def jàmm dee leen wax jàmm wala ngeen di def jàmm yow yaa yàq xew mi démb yow yaa yàq xew mi ba pare ñu waxaan nga génn dem ca sinab ba taal sa live di ratatati di mel ni ku lekk rojo ñuy wax ngay ratatati mel ni kuñ ngéntee béy te daa ko fi wax kenn te li nga fi wax dara du ci dëgg yaa yàq xew mi. maa ko passé micro pour nga may Gleb Store mu wax ak tuuti di rox waaye xel comme lan moo ci toog ci lal uti ba sol ay yére wuti ca ba nga dar say géwél ñu di la vidéo ak di la sinap Saly Bable bu ñu waxee ngay xulleeku di mel ni ku yëy poobar yaakaar nit ñi dañ laa ragal fii kenn ragalu la li nga mën a wax lu ko raw la nit ñi mën a wax li nga xam lu ko raw la nit ñi xam li ngay def lu ko raw la nit ñi di def fi ngay dem fu ko raw la nit ñi di dem seen wax ju rëy jii ngeen war a bàyyi balaa may bëgg a dee nag ngeen naan Doro Gueye lan la def PDC lan la def amul droit takk jabaram gis jabaram joo xam ne bëgg naa toog ci alalam mu nax ko meebee ko def ko ni béy wu féertam jël tuuti peppam def ci lekketam di ko lekk ba mu ñëw mu jokk ko mu yëy yaakaar ne day dem ci alalam tey moo xëy ñaan baat wala moo xëy réseaux sociaux bi téye ko Clara ci boppam lu ko dal Saly Bable la ko teg parce que fii gis nañ fi kër Papa Nasador bi mu bëgg a yëngatu jeeg bu ñuul ba ca Pikine moo ko defar lépp dalal ko calmer ko xamal ko ne ko du nii nga bëgg a jógee nii nga war a jógee man soo ma woowee may sa géwél nga woo ma ne ma dañ may takkaat dama naan la takkaat kat jarta rëyal parce que la xale bee def ne bokku na ci mat yow ana takk goo xamante ne dangay dajale ay géwél di leen jox sa xaalis di leen jox sa lu nekk te du la coûter dara takk ba sol ay yére wuti ca ba nga dar say géwél ñu di la vidéo ak di la sinap Saly Bable bu ñu waxee ngay xulleeku di mel ni ku yëy poobar yaakaar nit ñi dañ laa ragal fii kenn ragalu la li nga mën a wax lu ko raw la nit ñi mën a wax li nga xam lu ko raw la nit ñi xam li ngay def lu ko raw la nit ñi di def fi ngay dem fu ko raw la nit ñi di dem seen wax ju rëy jii ngeen war a bàyyi balaa may bëgg a dee nag ngeen naan Doro Gueye lan la def PDC lan la def amul droit takk jabaram gis jabaram joo xam ne bëgg naa toog ci alalam mu nax ko meebee ko def ko ni béy wu féertam jël tuuti peppam def ci lekketam di ko lekk ba mu ñëw mu jokk ko mu yëy yaakaar ne day dem ci alalam tey moo xëy ñaan baat wala moo xëy réseaux sociaux bi téye ko Clara ci boppam lu ko dal Saly Bable la ko teg parce que fii gis nañ fi kër Papa Nasador bi mu bëgg a yëngatu jeeg bu ñuul ba ca Pikine moo ko defar lépp dalal ko calmer ko xamal ko ne ko du nii nga bëgg a jógee nii nga war a jógee man soo ma woowee may sa géwél nga woo ma ne ma dañ may takkaat dama naan la takkaat kat jarta rëyal parce que la xale bee def ne bokku na ci mat yow ana takk goo xamante ne dangay dajale ay géwél di leen jox sa xaalis di leen jox sa lu nekk te du la coûter dara takk goo xam ne takkoon nañ la dañ lay takkaan nga dajale ay géwél mel ni yow yaa moom réew mi toog ci kaw lan ne faax
décoré génnee sa alal def ci lu nekk nga def ko ci yaakaar ne yow rek yaa war a nekk jabar waa kañu takkoon nag ba mu jël ay photom denc ko jël ay vidéom denc ko ñu yóbbu ko fu nekk defal ko lu nekk mu boole patak organisé nga bëgg a ñëw toog ci xolam bi di ko curpi bés bi mu xeexee ca la xeex jotee yow yaa doon def sa mariage waaye mbaa yëg nga ne rakki moo feete sa mariage bi moo ko célébré moo jël ndamle ak coupe bi ak trophée bi te bureau de vote yëpp nag moo la ci gagné fii amul kenn ku sénégalais di faral ki nekk ci dëgg la ñu faral yaa tooñ ñetti tooñ yu bokkul yaa manqué matadi ba pare wayadi nañ la ko wax nag yaag say géwél ak say jege ñaale ak say xarit ak say kuréel ak say àndandoor amoo benn personnalité te moomoo réew mi nag bu nit ñi waxee nag ngeen génn taal seen live naan da ngeen di tonton te démb dégg naa Saly Bable nga naan commentaire dara saf ma ci gis nga li la safut moo safa di nit ñi te fii fas woo fi war rek doomu fasu nit ñi la mënaloo fi kenn dara dàqoo fee wax kenn boo fi génnee wax nit ñi génn tontu la da ngeen a war a régler bàyyi kër jàmbur yi xale yi sëy loolay dëkk yéen ngeen di sëy te bëggoo leen ku sëy ku toog ngeen dar ko ni dermen dara te doo leen wax jàmm doo leen def jàmm dee leen wax jàmm wala ngeen di def jàmm yow yaa yàq xew mi démb yow yaa yàq xew mi ba pare ñu waxaat nga génn dem ca sinab ba taal sa live di ratatati di mel ni ku lekk rojo ñuy wax ngay ratatati mel ni kuñ ngéntee béy te daa ko fi wax kenn te li nga fi wax dara du ci dëgg yaa yàq xew mi maa ko passé micro pour nga may Gleb Store mu wax ak tuuti di rox waaye xel comme lan moo ci toog ci lal uti ba sol ay yére wuti ca ba nga dar say géwél ñu di la vidéo ak di la sinap Saly Bable bu ñu waxee ngay xulleeku di mel ni ku yëy poobar yaakaar nit ñi dañ laa ragal fii kenn ragalu la li nga mën a wax lu ko raw la nit ñi mën a wax li nga xam lu ko raw la nit ñi xam li ngay def lu ko raw la nit ñi di def fi ngay dem fu ko raw la nit ñi di dem seen wax ju rëy jii ngeen war a bàyyi balaa may bëgg a dee nag ngeen naan Doro Gueye lan la def PDC lan la def amul droit takk jabaram gis jabaram joo xam ne bëgg naa toog ci alalam mu nax ko meebee ko def ko ni béy wu féertaw jël tuuti peppam def ci lekkatam di ko lekk ba mu ñëw mu jox ko mu yëy yaakaar ne day dem ci alalam tey moo xëy ñaan baat wala moo xëy réseaux sociaux bi téye ko Clara ci boppam lu ko dal Saly Bable la ko teg parce que fii gis nañ fi kër Papa Sador bi mu bëgg a yëngatu jeeg bu ñuul ba ca Pikine moo ko defar lépp dalal ko calmer ko xamal ko ne ko du nii nga bëgg a jógee nii nga war a jógee man soo ma woowee may sa géwél nga woo ma ne ma dañ may takkaat dama naan la takkaat kat jarta rëyal parce que la xale bee def ne bokku na ci mat yow ana takk goo xamante ne dangay dajale ay géwél di leen jox sa xaalis di leen jox sa lu nekk te du la coûter dara takk wuti ba sol ay yére wuti ca ba nga dar say géwél ñu di la vidéo ak di la sinap Saly Bable bu ñu waxee ngay xulleeku di mel ni ku yëy poobar yaakaar nit ñi dañ laa ragal fii kenn ragalu la li nga mën a wax lu ko raw la nit ñi mën a wax li nga xam lu ko raw la nit ñi xam li ngay def lu ko raw la nit ñi di def fi ngay dem fu ko raw la nit ñi di dem seen wax ju rëy jii ngeen war a bàyyi balaa may bëgg a dee nag ngeen naan Doro Gueye lan la def PDC lan la def amul droit takk jabaram gis jabaram joo xam ne bëgg naa toog ci alalam mu nax ko meebee ko def ko ni béy wu féertaw jël tuuti peppam def ci lekkatam di ko lekk ba mu ñëw mu jox ko mu yëy yaakaar ne day dem ci alalam tey moo xëy ñaan baat wala moo xëy réseaux sociaux bi téye ko Clara ci boppam lu ko dal Saly Bable la ko teg parce que fii gis nañ fi kër Papa Sador bi mu bëgg a yëngatu jeeg bu ñuul ba ca Pikine moo ko defar lépp dalal ko calmer ko xamal ko ne ko du nii nga bëgg a jógee nii nga war a jógee man soo ma woowee may sa géwél nga woo ma ne ma dañ may takkaat dama naan la takkaat kat jarta rëyal parce que la xale bee def ne bokku na ci mat yow ana takk goo xamante ne dangay dajale ay géwél di leen jox sa xaalis di leen jox sa lu nekk te du la coûter dara takk goo xam ne takkoon nañ la dañ lay takkaan nga dajale ay géwél mel ni yow yaa moom réew mi toog ci kaw lal ne faax décoré génnee sa alal def ci lu nekk nga def ko ci yaakaar ne yow rek yaa war a nekk jabar waa kañu takkoon nag ba mu jël ay photom denc ko jël ay vidéom denc ko ñu yóbbu ko fu nekk defal ko lu nekk mu boole patak organisé nga bëgg a ñëw toog ci xolam bi di ko curpi bés bi mu xeexee ca la xeex jotee yow yaa doon def sa mariage waaye mbaa yëg nga ne rakki moo feete sa mariage bi moo ko célébré moo jël ndamle ak coupe bi ak trophée bi te bureau de vote yëpp nag moo la ci gagné fii amul kenn ku sénégalais di faral ki nekk ci dëgg la ñu faral yaa tooñ ñetti tooñ yu bokkul yaa manqué matadi ba pare wayadi nañ la ko wax nag yaag say géwél ak say jege ñaale ak say xarit ak say kuréel ak say àndandoor amoo benn personnalité te moomoo réew mi nag bu nit ñi waxee nag ngeen génn taal seen live naan da ngeen di tonton te démb dégg naa Saly Bable nga naan commentaire dara saf ma ci gis nga li la safut moo safa di nit ñi te fii fas woo fi war rek doomu fasu nit ñi la mënaloo fi kenn dara dàqoo fee wax kenn boo fi génnee wax nit ñi génn tontu la da ngeen a war a régler bàyyi kër jàmbur yi xale yi sëy loolay dëkk yéen ngeen di sëy te bëggoo leen ku sëy ku toog ngeen dar ko ni dermen dara te doo leen wax jàmm doo leen def jàmm dee leen wax jàmm wala ngeen di def jàmm yow yaa yàq xew mi démb yow yaa yàq xew mi ba pare ñu waxaat nga génn dem ca sinab ba taal sa live di ratatati di mel ni ku lekk rojo ñuy wax ngay ratatati mel ni kuñ ngéntee béy te daa ko fee wax kenn te li nga fi wax dara du ci dëgg yaa yàq xew mi
maa ko passé micro pour nga may Glaive Store mu wax ak tuuti di rox waa le xel comme lan moo ci toog ci lal uti ba sol ay yére wuti ca ba nga dar say géwél ñu di la vidéo ak di la sinap Saly Bable bu ñu waxee ngay xulleeku di mel ni ku yëy poobar yaakaar nit ñi dañ laa ragal fii kenn ragalu la li nga mën a wax lu ko raw la nit ñi mën a wax li nga xam lu ko raw la nit ñi xam li ngay def lu ko raw la nit ñi di def fi ngay dem fu ko raw la nit ñi di dem seen wax ju rëy jii ngeen war a bàyyi balaa may bëgg a dee nag ngeen naan Doro Gueye lan la def PDC lan la def amul droit takk jabaram gis jabaram joo xam ne bëgg naa toog ci alalam mu nax ko meebee ko def ko ni béy wu féertaw jël tuuti peppam def ci lekketam di ko lekk ba mu ñëw mu jox ko mu yëy yaakaar ne day dem ci alalam tey moo xëy ñaan baat wala moo xëy réseaux sociaux bi téye ko Clara ci boppam lu ko dal Saly Bable la ko teg parce que fii gis nañ fi kër Papa Sador bi mu bëgg a yëngatu jeeg bu ñuul ba ca Pikine moo ko defar lépp dalal ko calmer ko xamal ko ne ko du nii nga bëgg a jógee nii nga war a jógee man soo ma woowee may sa géwél nga woo ma ne ma dañ may takkaat dama naan la takkaat kat jartërëyal parce que la xale bee def ne bokku na ci mat yow ana takk goo xamante ne dangay dajale ay géwél di leen jox sa xaalis di leen jox sa lu nekk te du la coûter dara takk